ma ñëw ci direct comme nangu woo ci wax dëgg la wala du dëgg. bah comme bah comme tous les Sénégalais hein, parce que Sonko moom nit mënul taxaw nit ku wér mënul taxaw dafa bañ Sonko en fait. parce que voilà espoir la voilà quoi. voilà mais est-ce que mbëggeel bi nga xam ne moom la Sénégalais di ko bëgg ak yow mbëggeel bi nga bëgg Sonko est-ce que benn la déjà. parce que léegi nañ da nga am ay sentiments si moom maanaam da nga ko nopp. man nag très sincèrement pour dire vrai man xam nga mën a góor sénégalais yi moom c'est une très longue histoire. loolu xam nañ ci voilà mais Sonko mën na nekk exception bi ci su déposer candidature am. ah bah oui. donc yow mën nañ xaar Sonko 2023 bu nekkee dafa nekk président yow ngay daagu biir palais. mën na nekk. lu mën a ne la ah warul mën a nekk pourquoi pas. ah donc sénégalais am na tey keneen ku déposé candidature am te xam naa ni dina amaat ñeneen ñu ñëw ndax Sonko ah dafa bëri ñu ko bëgg mais lan moo tax nga choisir Sonko pourquoi pas Amadou Ba premier ministre gis nañ ni macha allah. xam nga man dama fonk veste. dama bëgg a veste te veste dafa am borom. mais kan mooy borom leeral ñu ko léegi. Sonko moom veste nag mu sell mi ñu ko wax te dee dëgg neexul wax kenn du ko raay veste dafa am solo ngóor da ngay am pënc. mais yow lan nga gis ci Sonko à part veste bi ak kii bi parce que Sonko defoon na fi benn démarche boo xam ne gars yëpp dañu ko photo dugal ko digg lan moo la attiré ci Sonko. alors Sonko mën naa ni mis à part côté voilà folklore bi may wax nii et tout mais Sonko dafa nekk koo xamante ni dafa am dafa charismatique en fait. donc discours am su ma koy déglu man déjà musuma intéressé wu ci politique. donc man Sonko dama koy remercier ci le fait que ñun jeunes yi mu intéressé loo ñu ci politique en fait. man vote daf may jaral dagg billet jóge France ñëw Sénégal pour voter. déjà loolu mosuma koon xalaat def sama live te def naa ko ren. te Sonko moo la ko jaral. moo ma ko jaral donc loolu dama ko ciy remercier déjà mën naa ni daal pour expliquer daal en tout cas am na punch bon mën naa ni Sonko il est charismatique. il parle bien il séduit dafa jantal. ok nga bëgg a wax mais voilà quoi. donc maanaam yow miir nga daal ci Sonko mën nañ comprendre. yàgg na comme ñëpp. kon de instant bi xam naa ni candidature yi buntu palais de. yaay ko damay dëgg soxoon bi yow yaa réew damay ña soxoon bi la ay jaasi ba nga tasan yi dama lay manque di wuy yow ni nga bëgg a wayee nii mel nem xar lan la xoole ndaama xoole ndaama xoole bu ma kattu xoole mais ñu ndaw sable mbay naa ma du yuuxu ni yow da laa tuub wala da laa fermaate que le menday fas mi yow. patriote yi wax leen ci kii patriote yi wax leen ci kii bu mu ñu indil benn problème kii daf ñu yow wala daf ñuy fonto mais yow bu ñu indil problème quand même ñu dañoo jóge ci problème ñu ngay bëgg ñoo indilaat beneen problème nii rek ngeen di def doolu bàyyi Sonko doolu bàyyi ko sell gi man jaaxle naa quoi yéen ñun ñoo ngi fii doo leen dem ci patriote ngeen bàyyi ko sell gi nag xoolal boy xale bu jigéen bi xaw ma waykat nga xaw ma nekkal nit yow ni nga bëgg a waye mooy lan day mal leen sobla mbay ni li way lan ku jug rek di Sonko Sonko mayewul jaayul lu leer laa dañ ko soxla waaye lii doo leen jox yéen tamit yéen patriote nii rek ngeen koy seetaan gars yi kaa bi critique na de ay baax na dégg ngeen ndaw si lu mu wax ñoom ñii nag dañ ñoo yeb quoi vraiment ñun patriote dañoo war a ut suñu yetu Dakar di wër sanr yi quoi bu leen ñu fonto bu leen ñu indilaat beneen problème xamee naa la nag yaa ngi nii ñun ñu ngi lay xool yaa ñuy xool na nga fi xëy suba di ñu wax Sonko li Sonko la na nga nekk nit
ma xam naan Sonko ay non man fi mu toll nii ay jooy moom xaw a jàppale quoi non léegi daal ku jug ne Sonko léegi mboja yi ku jug Sonko lii dañ cee war a jug lii Sonko du ko régler ñun ñoo ko war a régler suñ bopp quoi parce que affaire yi xaw na maa métti trop affaire yi métti na ma daal vraiment parce que xale jigéen yi dañu commencé di ñu dugg quoi yéen dem leen ci mbër yi ak joueurs yi dem leen foofu ñooñu ñoo leen soxla ku sell gi dafa bëgg a defar réew mi 2024 quoi dimbali leen ñu rek ngir yàlla dimbali leen ñu dañ leen ko ñaan ngir yàlla xale yu jigéen yi dimbali leen ñu surtout yéen ñi xaw ma ay waykat nga xaw ma fecckat nga xaw ma loo doon dimbali ñu bisabilillah ñoo ko ñaan dimbali ñu quoi parce que xam naa leen da ngeen a soof instant bi 2024 ay weer moo si des dimbali leen ñu rek ngeen may ñu ko quoi ñoo leen ko ñaan parce que bu dañuy ñaan rek en attendant mais soo leen réglé wul dañ koy lijjanti si neneen Sonko mayewul bëggantewul nobantewul soo leen bëggee koo leen bëgganteel dem leen feneen Sonko bëggantewul falaa yam ak yow te sama waa ji du ma ko fàtte instant bi moom guddi yuñ toll ni munu ma wax ba jeexal te du ma ko tudd mooy Alaaji Juan Branco mu sell mi Alaaji Juan Branco mu sell mi te wóor fi mu toll ni dañ koy boole ci ñu sell ñi parce que dafa sell Xaadim Samb démb gaay laaj nañ ko moom it jënd na galaas tëmbal ci ay meewam zirik Xaadim Samb dafa zirik moom tamit ñaari ati kaso yi nga dégg ak kër gi ñu wër lépp incha allah yàlla sunu borom dana ko jeexal léegi jàmm am ñëpp sénégalais yi ñoom ñëpp ñu joxante loxo pouvoir ak opposition ñëpp joxante loxo ñu ànd liggéey yi. li nga wax noonu code la de. incha allah bu àndeek dogali yàlla dina ko jeexal ba mel ni musu koo dal muy delluwaat ci njabootam te itam am réew Ousmane Sonko fa mu jëm ku fa bëgg a yegg foog nga am gàllankoor. gars yi kon gis ngeen ni gars yi ñu ngi jënd galaas instant bi njëndum galaas mi nag day gën a bari galaas dafa manqué instant bi mais Alaaji Juan Branco ñun ñoo la ko wax man boog man personnellement maa la wax Alaaji Juan Branco maa la ko wax man Moussa officiel maa ne la Juan Branco gëmmal dóor Juan Branco gëmmal dóor xooleel dóor voilà yéena moome woon fan instant yi ñoo moomee fan Juan Branco Cheikh Mouhamadou Juan Branco gëmmal dóor voilà loolu mooy mbir mi quoi da ngay gëmmu di dóor di xool di dóor comme foofu la mbir yi toll bu la kenn ñaan nag amul njëkk amul dara bu la kenn ñaan Alaaji Juan Branco mu sell mi te wóor gëmmal dóor voilà amul jënd galaas de amul ay Sonko ñu ngi koy ñaanal jàmm mosoo leen a wax si moom jàmm CP yi taxaw ngeen di wax si moom jàmm instant yéen ñi doon wax ñëpp wëlbatiku leen ngeen jaaraat fa ngeen jaaroon wax daal jaaraat leen fa vidéo yaa ngi fi nag dara yàggu fi vidéo yaa ngi fi de li ngeen waxoon yéen ñëpp génnaat leen ngeen raam ngeen sukk te loolu sax baa taxul ñu baal leen parce que Juan Branco dafa war a gëmmu dóor te chef d'état dafa war di rey di tëj de woy waraf la dafa war di rey di tëj ni ay buum wuta ay buum ak i ceen ku dof-doflu dañ lay yow ba ne ngodd sànni ci biir géej jën ñi lekk la sene dara bal du takk dara du xew. Allons-y, nous vous battrons en 2004 et nous passerons devant vos cadavres sur boule boule parce que nous ne reculerons pas. Sonko dama ne buñ fi gisee benn élément perturbateur ci Dakar fii dinañ dem daal kër Sonko ci ne góor gi. affaire yi il faut régler le xam nga man li ma mën a gëm li ma mës a gëm dama ni moom laa wax dama koy affaire Ousmane Sonko il faut le régler selon la loi boo koy appliquer la loi ñuy rey Sénégalais 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. c'est grave ça. man loolu laa gëm. gëmmal dóor xoolal dóor ndax yàlla yow la dénk réew mi. fitnaal nit ñi waaw kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex Ousmane Sonko ku ñu war a rey la. j'ai écrit Sonko est un monstre il faut le tuer balaa ay Suzanne Camara di ko wax fii. d'accord maa ko njëkk a bind te mu ngi si net bi xam nga Ahmed Suzanne Camara barki démb la ko wax. mais dama ne la demal xool net bi. d'accord maa bind Sonko est un monstre il faut le tuer et puis loolu dama koy réitérer. da nga koy waxaat. Je parle au peuple sénégalais et à l'État sénégalais. Aujourd'hui, tous les travailleurs du groupe sont armés, prêts à tuer un étudiant.
am na ñoo xam ne rey leen moo gën baleen billaahi rey leen moo gën maa la ko wax de maa la ko wax benn sénégalais bu dee ñëpp am jàmm lu muy wàññi bëgg a taal Sénégal kay wax dëgg yàlla yow lañ war a taal